asalaamaaleykum ABS Amadou Baro Sénégal maa ngi nuyu Sénégal di leen nuyu di leen share di leen wax nañ ñu partager vidéo bi gars yi di aimer di commenter soxla naa ko soxla naa ko vidéo bi laaj na ko mu wër àdduna mu wër Sénégal ñu xamee ko maase ñu ñëpp xamee ko ne tey jeunesse bi peuple révolté bi am na ndam ci kaw état dictateur bi. jamono bu ngeen déggatee ñu ne leen kaa la ñu waxtaan kaa la ñu dialogue jëwrin am nga ndam bul xeeb loolu mais il faut que ñu comprendre ne dëkk boo gis ay waxtaan da ciy war a am. waaw waxtaan nag dafa bëri façon waxtaan jaay askan wi am na waxtaan bañ ne doo jaay askan wi am na kon ñu bàyyi xel ci manipulation bi diversion bi ak divertissement yii di am ngeen di dégg libéré nañu ay détenus politique nekkul ci seen sago ndax nit ki mënoo koo jiiñ terroriste xëy bis libéré ko te gisé woo ko nañ waxante dëgg. jàmbaar ku ne da ngay taal réew mi nga jàpp ko xëy bis bàyyi ko gayen yow yaa ne woon day taal réew mi kon yow lan lañ la war a def ñu bàyyi si xel gars yi instant bii nii jubile bi dafa doy de ay jubilation yi ngeen di teg nii naan on a libéré diw on a libéré diw en fait amu fi loolu da ngeen ko war a xam libéré wuñu kenn fii buñ la libéré génnoo si kaso bi Sénégal kaso la Sénégal rek kaso la. waaw mi ngi mel ni ñu jëlee la si néeg bi génne la si koñ bi ne la léegi yokkal ne la ay koñ yoo war a mën a doxe sa soxla loolu la Sénégal buñ naxante nañ waxante dëgg. il faut que nag ñoo xam lu ñu bëgg objectif yi nag mooy Sénégal ñu moom suñu bopp moom suñu koom-koom moom suñu réew loolu la Ousmane Sonko woote loolu la révolutionnaire yi woote loolu la kiy xeex dëgg ki bëgg dëgg ki gëm ne moom mënal na boppam dara di dox. loolu nag mooy information bi moom mooy actualité bi ngeen bàyyi ci xel ABS la Amadou Baro Sénégal ak la jeunesse africaine sénégalaise ànd ak SOS Sénégal gars yi partagé leen vidéo bi mu wër ñuy laaj nag Assane Diouf moo doon wax naan Baye Fall yi egsi nañ Assane mbaa say Baye Fall a egsi grand Assane partagé leen grand Assane Diouf jot si lii may wax jaa ngeen jëf.